dal dina jam sen nak sen sen di bata sen xabar jëm ci ki di Ousmane Sonko ak li nga xamne modi fils de parrainage mom momé di Ousmane Sonko ki di ap mandataire di ki di ay ndafé dal dina demata fe nga xamne modi ci DG ngir mëna jël li nga xamne modi fils de parrainage yi nga xamne ki di Ousmane Sonko njital passif dal dina koy wara jëlé fofé ñom ñene nak dal dina ko koy gantalata benen yoon ndax tay ki nga xamne mom moy di ndawal isé la nga xamne fal mom la fa fek lam ko xam la xamal modi ni dal mu sukkande ko ji wala mu xol li nga xam modi communiquer bi nga xam ni di wa DG dal dina koy defat tonto ko ñi nga xam ni di wa Sena kon dal yef ye ba legui ni defa tagate mbé mom ay dafa bu mu genné lolé la dal di xam la ci ni kat ki di ñi di wa DG waxuñu ko lenn lo nga xam ni leer nako waxuñu ko lenn lo xam ni batay ji ajna am ngon ci mbir mom nga xam ni moy dem ci sen retrait des fils de parrainage ñom nak lan ci tek modi di nan saisirat ki di su cour supreme ngir mom mu auto saisir ngir man leena jox xal li nga xamanteni modi li edifice de parrainage.